asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa daairatu xidmatu Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké bu Thiès maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ñaanal jàmm bu baax ak tawfeex di jël ci nuyoo bi di jël nuyoo bi ak siyaara bi di ko teg ci loxol sunu jëwriñ Sëriñ Jamsul Géey ak mboolem ñi ànd ak moom liggéey bi ku ci mel ni ki sëñ Abdoulahi Ndooy boo ko defee ñu jàllale ñu ko ci ñi ci kaw ñëpp. nu ngi leen di siyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex tey jéggulu géej gi li ko waral mooy dañoo génnoon dañoo nekkul woon ci dëkk bi moo tax yenn ndaje yi am ci ginnaaw bi yëpp mënuñu koo fekke ak tax jamono ji amoon na waaye nag yàlla dogal na diir siwaat na Thiès maa ngi Thiès li waral ndékkat gi mooy audio bi rek mooy soññee sëriñ bi jëwriñ jox ñu ndigal ngir ñu soññewaat leeral liggéey bi fan la toll di wax ni sëriñ baa ngi soññee sëriñ Cheikh Bintou Mbacké moom sëriñ Mouhamadou Xabbaan moom sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mbacké sëriñ bi nee na ñëpp nañ farlu jaajuwaat ci liggéey bii ñu sumboon bi Daarul Manaan kër sëriñ Touba gi di wax ni nee na li ci des rek mooy jébbal ci caabi yi waaye nag jébbal caabi yi bu ñu ko yóbbu rek noonu dañ koo bëgg a boole ay hadiya yu bare bare ay hidaayaat boole koog nag lépp la des ci liggéeyu kër ga mooy ay néegu yu ñu war a def ay toogukaay yu ñu war a def ci néeg ya ñu mottali ko ba noppi jël addi yu bari boole koog caabi yi dem jébbal ko Serigne Ibrahima Xujja Mbacké mi nga xam moo nekk ci Ahmadou Ndoumbé mu jébbal ko Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko tamit ak wér ngir addi jooju mën a tàmbali suñu liggéey ca université bi nga xam ne Serigne naan na ko kon daal ñi ngi leen di yëgal liggéey boobu sëriñ bi jox na ci ndigal sëriñ Jamtu Géey mu soññi képp koo xam ne si ni yàlla dogal na yaa ngi féetewoo ci diwaanu Thiès te aju ci moom ndax ñëpp a ngi woote kër Cheikh Ahmadou Ndoumbé yëpp a ngi woote ngir di dajale seen hadiya kon nag sëriñ Cheikh Bintou Mbacké ñun tam soññ nañu waaye nag ñu ngi jël kàddoom boobu teg ko ci suñu jëwriñ sëriñ Jamtu Géey ngir mu soññ sëriñ bi nag nee na fukki fan ci weeru tubaab bi ñu jëm muy le 10 janvier nee na bëgg na suñuy hadiya ñun waa Thiès mu fekk ko foofa ndax dañoo bëgg balaa noo àgg ca bis ba addi yëpp daje ñu jël ci li ci war a mottalee toog defar toogukaay yi jënd ko ci ba noppi li des ci addi yi ñu doog ko mën a boole ci yi dem yóbbu ko kon nag fii ak fukki fan nee na kenn ku nekk na joxe sa hadiya nee na nag bu kenn joxe lu yées la mu joxe woon ci ñaari yoon yu njëkk yi njëkkoon ko képp ku ko mën na def lu ko ëpp bu ko mënut na def lu tolloog lam defoon te sëriñ bi kat wax na ni liggéey bee ko ci feeñee ne da nga raw ba faaw sëriñ Cheikh Bintou moo ko wax ci làmmiñam yaakaar naa ñëpp dégg nañ képp koo xam des na ci ginnaaw nee na xamul ci yow dara kon nag nanu fexe ba nun waa Thiès kenn ban ñoo mën ci liggéey boobu ñi ngi jéggulu damay bañ kàddu gi gën a gudd di yemal bi samay kàddu waaye nag ñi ngi jël jëf ji yëpp teg ko ci kilifteef muy suñu jëwriñ sëriñ Jamtu Géey di ko ñaanal suñu borom gën ko fi yàggal may ko ak wér ba taxaw gii mu nuy taxaw ak jiite gi mu ñu jiite mu gën a yàgg lool te ñu am ci ngërëmu Serigne Touba liggéey bii daal bu ñuy jëbale caabi yàlla ci jële ngërëmu Serigne Touba ci Ahmadou Ndoumbé ak Serigne Cheikh Bintou Mbacké noonu ñëpp ci kër Daaru Manaan gi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh